ñii gàcce gi sanga ñëy sëlamu leen billahi yéen a ñàkk jom. jiar kontaanee jox cër mbokk àdduna jiar kontaanee jox cër mbokk internaute C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi mais balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci nag mais gën leen cee nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. donc nag gars yi li ma bëgg ñu waxtaanee tey mooy assemblée nationale projet de loi bi bëgg naa ci wax tuuti rek ak livre blanc bi fi may tàmbalee rek mooy assemblée. gars yi président son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye xëy na peut-être da doon def politique pour peut-être mettre leen devant les faits accomplis. wane na ni tamit ay kàngam lañ ci wàllu politique moom Seydina Ousmane ak Diomaye waaye ñu ngi wane élégance tamit ñu ngi wane ak dal ñu ngi wane ak bëgg a defar Sénégal ak ñu ngi wane ak booloo nekk benn cohésion sociale et cetera mais ñu ko séqal ay mbaam lañu. te sama baay da daan wax naan ba nu nekkee xale dëgër bopp xam nga xale day dëgër bopp sama baay ndeysaan yàlla na yàlla guddal fanam da daan wax naan da ngeen di mbaamlu ma lawbelu non dama lay wax sama baay ba kenn nekkul moom da ngeen di mbaamlu ma lawbelu ndax diggante mbaam ak lawbe yàpp moom moo dox ci diggante ba dama lay wax moo tax may faral di wax naan ndënd ki sabar ba nu bëggee siiw lan dem ngéwél waaye lawbee seen cosaan waaw tabalaay seen maam moom mi tëggal lislaam kon diggante mbaam ak lawbe moo war a dox ci diggante nguur gu bees gi ak justice bi ak waa Benno Tas Yaakaaru Sénégal maanaam warul am benn sentiment wala waxtaan wala jéem leen a delloosi parce que ay mbaam lañu duñu ay gor saa yi ñii bu ñu doon ay gor li ñu dunduloo sénégalais yi saa yi gor du ko dunduloo ku la falaat la mais li ñu def ci askan bi mais ñoom assemblée bii tey jii son excellence le président de la république bi ngay tàllal loxo di leen may chance man ni ma ko tuddee rek bi nga leen waxee dissoudre leen mooy dissoudre leen baa ñu dissoudre leen mooy dissoudre leen li askan bi bëgg muy seen institution budgétivore yi nga xam ne Idriss Seck bi nga xam ne moo ko mujjee nekk moo taxawoon ne loolu yàq xaalis Sénégal la ñaari institution yoo xamante ni tey dina jëlal Sénégal lu ëpp 15 milliards par an mais loolu noonu xaj na ci sénégalais yi te gisuñu lenn lu mu amal importance sénégalais yi waaye nag Diomaye son excellence moo ko def ndax assemblée bi mosoo leen koo gis mu voteel lu amal solo askan bi ñu fi bëggee dagg seen mandat Macky Sall amul projet de loi bu mu leen indilul bu bon ci askan wi te voté wuñu ko waaye xoolal ñàkk jom ak xam seen intérêt bi Macky Sall bëggee dagg seen mandat bi ñoom ñëpp benn yoon boobu lañ mus a booloo gàttalal ko Macky Sall kon li ñuy def ñoo ko tey Macky Sall avant moo dem bëggoon na réduire seen mandat bi dissoudre assemblée bi bëggoon na ko mais ñoom dañoo taxaw ñoom ñëpp à l'unanimité pour une première fois même les députés de Benno Bokk Yaakaar kon suñ naan ay député Macky Sall lañ daa fekk seen intérêt taxawul ndax ba seen intérêt taxawee Macky Sall bëgg a tuur seen yelwaan ñoom dañoo taxaw ñoom ñëpp bañ kon li ñuy def ñoo ko tey kon nag dissoudre leen institution budgétivore yi baa ñu dissoudre leen même bu ñu nangu woon dissoudre dañ leen di dissoudre parce que ñii mérito wuñu représenter askan bi mais yéen assemblée nationale ñoom ñoo voté loi terroriste dugal ko ci code ci loi yi pour lan pour daaneel Pastef pour rey askan bi pour jiiñ jeunesse Sénégal ay terroriste loi terroriste ñoom ñoo ko voté ba tax na sénégalais yëpp ay ku nekk ñu jiñ la entreprise terroriste te kenn du la wax entreprise terroriste anamu ñoom ñii tey bu doon seen sagolo instant bii le 15 décembre la ñu ngi xaar élection yi ba tey assemblée bii nii tey cette assemblée ne mérite pas ñuy Diomaye Faye importance bi leen jox nii di am looy waxtaan ak ñoom wala di leen jéem a indiwaat wala di leen jéem a wan sénégalais yi bu dee loolu nga ci jublu wan sénégalais yi ñii ñooy ñam sénégalais yi bu ñu xamul ñii ay monstre lañ ba léegi duñ ko xam sénégalais yi bu ñu xamul mais assemblée nationale bu taxawal tel projet de loi jiiñ ay juge constitutionnel ay sàcc reporter élection yi waroon am assemblée bu représenter peuple bi nga xam ne peuple bi élection yooyu lañ doon xaar nga reporter ko jusqu'à le 15
décembre tey assemblée boobu noonu tey assemblée boobu lan lañ mën a xaarati ci ñoom lan ci lu bon dara. assemblée boo xamante ne ni tey projet de loi la ñu taxaw déclaration politique générale bi ko Ousmane Sonko nee ko du ko def mais bi ministre budget bi ñëwee dañ ko rejeté ne duñu voter le budget sénégalais parce que dañoo mere Ousmane Sonko. mais ñii ils ne sont pas des démocrates ils ne sont pas des patriotes ils ne sont pas des républicains ay monstres lañ. assemblée bi ñoom ñoo taxaw naan ku dee ku fi yëm ngëngal dañ lay takk ba nga jekk sànni la biir géej te du mujj fenn. bii assemblée ñoo taxaw di ko wax seen askan kon assemblée bi méritowul lenn lu dul ñu tas ko ngir yàlla ak yonent bi son excellence le président de la élégance bii ngay wane ak bëgg lu baax lii ngay wane ak bëgg lu jubal Sénégal bii naan da ngay defar rek yooyu ñii dañ ko méritowul ñii suñu diggante ak ñoom diggante mbaam la ak borom mbaam mi diggante lawbeeg mbaam la duma rek moo war a am seen parce que loolu la ñu mérito te dañoo def lu tax ñu war leen a duma kenn fayantoowul ak ñoom mais dañoo def lu war a tax yoon duma leen kon nañ leen teggi jëfle bàyyi leen ci loxo yoon kenn ku nekk li nga def ci askan wi ñu fay la ko ba mu mat sëkk lii mooy dëgg yeneen ñu fi nekk di def yépp c'est dañu perte temps la il faut agir devant ces imbéciles là il faut agir devant ces incapables il faut agir mais nekk fii di tardeel sénégalais yi di layam-layam yi di yoot di leen may ay importance bu ñu amul mais nañ waxante dëgg ñii musoo bu leen xalaat mukk ni ñoom dinañ def lu askan bi bëgg musuñoo nekk en face ci lu askan bi bëgg kon tey du ñu xaar ba tey di ko def institution yi nii tey ñu bëgg leen desuturoo ñoom ñoo ko fi def xalaatoo ñu ñëw même bu doon ñoom lu baax duñ ko def mais ngir yàlla yonante bi sant leen lu bon léegi Diomaye santal assemblée bi lu bon léegi loo xam ne askan bi bëgguñu ko dañ koy voté à 100% mais ñoom lu askan bi bëgg loolu lañ bëggul loolu mooy dëgg kon man ci assemblée bi lii laa ciy wax rejeté nañ ko rejeté wuñ ko dañ koy def duñ ko def maanaam ñoom ci boppam dañoo waru woon am importance bu ñu leen di may lu dul dissoudre leen indi ñi askan bi fal ñu def li ñu bëgg sinon da ngeen di tardel seen bopp. léegi nag fu may ñëwaat seen livre wu ñàkk jom bi maanaam dama koy boole sax mais yow keroog boo toogee rek gis leen ñoom ni ñu toogee rek nga xam ni tey maanaam démocratie dundaat na biir Sénégal ñoom dañoo waroon am gàcce toog rassemblé wu seen siège boobu ndax ñii tey toog ci nguur gi toog nañ ay weer mënuñoo def réunion sax ci biir ab néeg te doole jooju ñu yoroon yëpp ba di ko def waa Pastef di leen toroxal di leen toj seen siège tëj ko ne leen du ngeen réunion dem siège u Déthié Fall teg fa ay gendarme ne du ngeen réunion sax waa Pastef ak waa Yewwi mënatuñ koo woon def tey jii doole jooju yëpp tey mu ngi ci loxo Ousmane Sonko ak Diomaye doole ji ngeen doon teg yëpp pour bañ a ñu toog sax waxtaan tey ñu ngi ci seen loxo tey ñu bàyyi leen yéen ngeen toog naan da ngeen di présenter ay livre blanc wu fen loolu rek dafa expliquer ni du ngeen ay nit du ngeen ay gor loolu rek dafa expliquer ni réew mi dafa soppeeku dafa tegu ci loxo yoon parce que imaginez tey bu doon fayantoo kese ndax ñii ñeme nañoo toog naan dañuy waxtaan ci benn minute ndax dinañ ko tal ma dégg kee naan day voyagé bañ koy dëppaat ndax dina ko tal ndax Ousmane Sonko mars 2021 Ousmane Sonko kañ la gëj a voyagé ñu nangu passeport am yow Laat Diop xooma ñu ne la toogal parce que da ngaa yoroon alalu askan bi dañuy càmbar nga waroon doon gor sax waroo bëgg a bouger réew mi ñu ne la toogal ngay dem di yor sa làmmiñ di wax mais yéen di jooy te yoon ngeen toog Ousmane Sonko ñaata atu yàlla téye passeport am nga xam ne defe naa 2018 la gëj a voyagé ngeen téye ko depuis 2020 ne ko doo génn réew mi musul onk tey jii réunion rek mënu ko woon a def man loolu rek laa jàngat livre bi sax du ma dem au fond parce que ñun askan wi tey ñun la doon liggéeyam su fekkoon ni Macky Sall la ñun askan bi gis nañu liggéeyam bi mu liggéey mu nekk liggéey bu baax mais Macky Sall ñun buñ ko traité ni ñu ko traité c'est très simple maanaam livre bii rek day wane ni ñoom rek échec la parce que nit bu demee ba lu baaxam moo koy waxal boppam déggoo ñu naan ku tagg sa bopp doo juum na fekk nga xam say maam mu xam sa bopp di ko wax mais nit ñi waxal la ko moo gën ñoom ñun askan bi lañ doon liggéeyal defe naa ñun askan bi ñoo waroon a taxaw wax ñoom li ñu liggéey ci lu baax te ñun li ñu wax mooy que Macky Sall c'est un monstre ñun loolu askan bi loolu lañ wax ba mu jaral ay nit dee pour moom mu juge fi encore une fois
ñii duñu ay nit waa Benno Bokk Yaakaar duñu ay gor duñu ay nit ku leen jam deret du génn billahi wallahi wa taala ñii duñu ay gor parce que ñii buñ doon ay gor war nañoo am gàcce dajaloo naan dañuy wax nit ñi ñoom lan lañ fi def te ñiñ ko doon defal ñu ngi dund ñun ñoo ngi dund deewuñu te barki démb lañ ko fi def naan ñu ay réalisation quoi man balaa may dee ces gens qui ne réfléchissent pas nekkuñu ay nit naan ñu ay réalisation maanaam réalisation lu président cuune nga toog fi fukki at ak ñaar nga ni yow ay réalisation nga ñuy wan quoi te ci budget Sénégal te da ngaa lekk quadruplé boru sénégalais yi li fi Abdoulaye Wade bàyyi woon da nga koo quadruplé lekk ko ci turu sénégalais yi ñun ñoo koy fayaat ba ci suñuy sët du ko fay nga ñëw naan ñu def naa fi lii mais gàcce gu ñii gàcce gi sax nga ñëy sëlamu leen billahi yéen a ñàkk jom waa Benno Bokk Yaakaar yéen a ñàkk jom waa Benno Tas Yaakaaru Sénégal yéen a ñàkk jom rey doomu sénégalais yi toroxal exilé ñun ñu ko doon dégg ci mag ñi man bu ku ma waxoon benn bis dinaa mës a exilé ñun dañ doon dégg exilé xoolal ay histoire nga daan lire naan diw il était exilé Cheikh kii il était exilé nangam Serigne Touba a été exilé par les blancs mais ci nguuru Macky Sall la exil ñëwaatee ay jeunes yu am importance ci seen réew yoroon seen liggéey am xam-xam Macky Sall génne leen réew mi ñiy des ci géej gi ñi génn réew mi ñiy torox ñii ñu rey leen ñii tey ñooy jàkkaarloog ñun naan ñu dañoo bind livre blanc ñi ñoo xamadi yéen a ñàkk jom wallahi waa Benno Bokk Yaakaar yéen a ñàkk jom gàcce gi sang ñay sëlamu leen yéen a gën a yées ci lu yàlla bind parce que nit da ngay rus parce que yéen bi ngeen nekkee au pouvoir yor doole jëpp parce que réunion sax mënuñu ko def tey yéen même buñ leen bàyyi woon ngeen dajaloo sax yéen a waroon seen deret moo war a daw bañ ngeen dajaloo parce que da ngeen doon tere nit ñi sax ñu toog waxtaan malgré rey bi ngeen rey sénégalais yëpp toroxal bi ngeen sàcc alalu Sénégal xaalisu Covid bi rek waroon na tax yéen ngeen am kersa naan da ngeen ñu defaral livre maanaam yéen ba tey respecté woo leen suñu intelligence yi man loolu moo ma gën a naqari ba tey waa Benno Bokk Yaakaar il se fout de nous ñoom ba tey dañoo jàpp ni ñun du ñu xalaat ay dof lañu parce que ñoom suñu mënee ñëw naan dañ ñuy wax ñoom lan lañ fi def di ñu wax livre blanc te livre bi war a am bu dee 100 pages la 99 pages yëpp deret la war a doon parce que benn doomu aadama bu dee ci mbir yi rek waroon naa tax ngeen am gàcce waxuma la plus de 80 et quelques jeunes 100 et quelques jeunes toroxal nit ñi dunduloo nit ñi lu metti tey ngeen toog sans vergogne naan da ngeen ñuy présenter un livre blanc vous vous moquez de nous mais loolu yëpp Diomaye ak Sonko ñoo leen ko may justice bi moo leen ko may heure bi waroon na fekk ngeen tal leneen lu dul di moquer les sénégalais parce que man lii moquer laa ko jàppee kon yéen li ngeen di wax yéen sénégalais yi ak majorité sénégalais bi li ngeen di wax da ngeen di fen ñun ñoo am dëgg ndax ñun li ñu def ci réew mi lu baax la waaye yéen ñëpp gisoo leen ko ñun ñoo ko gis gàcce maanaam yéen da ngeen a war a yem waaye nag liy tax ngeen yem du toog di leen seetaan ak di jaay ak yéen ay affaire républicain ak lu baax li tax ngeen yen mooy ñu def leen li ngeen mérito mooy ñu toroxal leen comme ni ngeen toroxalee woon askan bi bu boobaa di ngeen tal leneen lu dul toog naan da ngeen ñuy présenter ay livre te borom livre bi boo ko doon fay ay milliards du ñëwal boppam yéen da ngeen mel ni ay dof ngeen Macky Sall boo ko faloon ay milliards doo ne ko kaay présenter sa bopp sa livre moom mi def réalisation yi yéen ngeen ne toog da ngeen ñuy présenter ay livre blanc quoi te rey ñu toroxal ñu tiital ñu xaw yi suñu sutura yéen a ñàkk jom ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV jaa ngeen jëf